ma ne ko sama numéro 121 30 24 comme ni ko ñëpp amee mu ne ma instant bi dama nekk hôpital psychiatrique parce que dama naroon a xaru médecin yi ñoo ma jël si di ma sauver mais suba laay génn incha allah bu ma génnee suba dinaa la woo jox la preuve yëpp que waa ji moo ma tëddee enregistré naa lépp ak plainte bi ma def police ak lépp ma ne ko ah man de sama kër gi loolu la soxla rien que la vérité nit buy ñëw di mandil kaa moom da ngay andi preuve bon si noonu ma toog ba ngoon mu bindaat ma ne ma Kali finalement suba 10 heures la ma taxi médicalisé bi di jël si di ma yóbbu sama kër 10 heures sama kër ak hôpital bi 30 minutes la 10 heures et demi dinaa la woo ma ne ko ah man de heure boobu day fekk may nelaw mais dinaa def le tout ma jóg toog xaar sa appel ma toog noonu ba guddi ma doon live comme ni ma koy live tous les soirs ma daa di cabaxal affaire bi ne leen wax am na benn femme bu ma contacté nee na ma koy daf ko sàkku daf ko def naka sudul noonu ma ne leen nag amaguma lu ma wóor mais nanu topp kaa bi si noonu sama benn xarit daa di may yónnee ay daggit ne sëru gel bi mës na dem ci live bu may besti si laa teg audio yi ma dégg sër bi di naan sama raq ku nekk ci TikTok bi moo ko tëddee yàq addunaam man loolu dérangé wu ma man maa weex donc amul problème ça me dérange pas donc ñu toog ma koy woo ma téléphone ma tëj sama micro ñu wax presque 20 de minutes c'était la première fois mu woo ma depuis presque 2 ans maak moom dañoo am problème mais problème bi tax na moo yëkkati téléphone am woo ma tëj sama micro ba ma tëjee sama micro mu wax ma expliquer ma lu bari si laa tegaatee kaa bi pour ba ma gën a am ci lu leer si laa nekkaat sëñ Pape Mbaye nekk di wax leneen ba ci kanam ma dugaat ci kaa bi ma koy wootewaat en direct ci live bi mu daa di expliquer ne moom xam na femme bi kon moom dawul ne xam na femme bi ñëw na kër femme bi donc moom dawul ne ñëw na kër femme bi fanaan na kër femme bi moom dawul ne fanaan na kër femme bi tëddee na femme bi moom dawul ne tëddee na femme bi ba mu tëddee femme bi yeew nanu femme bi defaral ko ndékki loolu avoué na ko ba ko femme bi defaralee ndékki femme bi gunge na ko loolu avoué na ko si sama xalaat gu ndaw gisuma fa viol parce que femme bi dafa yaakaaroon ne Kaliphone comme daa joteeg Makoy bu ñëwee jékki-jékki ne Makoy def na ko nii rek damay ñëw teg musique di fecc man je ne suis pas ce genre de personne man lu ma jote ak yow bu wax ñëwee damay déglu wax bi xool ku nekk si dëgg ma àtte dëgg man du ma profité si occasion man je ne suis pas ce genre du ma def noonu comme Kaliphone neexuma rek lu dara ñëw rek ma ne Kaliphone la man du ma àttee noonu du ma ko def ba ma defaatee analyse am audio yi ma jot ma xam ne lii affaire xaalis moo ko wundoon mooy femme bi xëy na yàgg naa gis Makoy ci TikTok bi mu jàpp ne kii ku am alal la si noonu def na la tout ba jéem ko iri këram ñëw na iri na ko këram femme bi it bëggoon na Makoy fanaan këram parce que góor bu fanaanee këru jigéen day fekk mu neex jigéen rawatina góor bi ba muy ñëw dafa àndoon ak xaritam ba mu ànd ak xarit bi ñibbi donc yow ku jigéen ki fanaan bi bu la neexutoon dinga ko ne sëñ bi sa xarit bi bum la fi bàyyi jógal nga dem ba beneen yoon nga fanaan rawatina sa kër la fekk donc kon fanaan bi moom la neex tëdde bi tamit moom la neex parce que nit mënul ñëw sa biir kër c'était la première fois mu ñëw sa biir kër mu violé la sa biir kër parce que xamul dëkkandoo yi si yàlla police à côté xamul ndax am na ay caméra de surveillance à côté donc benn góor doful di ñëw di dugg sa biir kër di ñëw di la fa forcer bu doon xale bu jigéen bi moo demoon kër Makoy mën nañ ne Makoy moo ko forcer tëddeeku parce que Makoy moom këram tëj na buntu bi xale bu jigéen bi génnut
mais góor mënul ñëw kër jigéen xamul sa caabi lawbe noo koy tëjee xamul caméra de surveillance yi xam na ni dina am caméra yi ko filmer dugg na génn na muy ñëw di la violer bu la violer foofu loolu mooy y a les empreintes y a tous les preuves qui vont montrer appel téléphonique que tetal nga ko adresse kër gi moom moo fa ñëw moo la violer booy dem police dañ koy jàpp rawatina loo xam ne def na ay weer waxoo chantage moo fi am parce que xale bu jigéen bi ba ma koy ñibbee quelques jours envoyé na ko ribam. Kali. baal ma tuuti sëñ bi Kali baal ma rek man maa la. waaw xam nga dama bëggoon bu ñu daanale rek nga doog a siif mais maa ngi tëj sama micro xëy na daa bëgg si waaw siifal. Kali waaw xaaral Kali fee Kali. waaw non may ko mu siif man tëj naa micro man maa la koy ñaan rek li ma bëgg wax mooy Kali bu mësul woon dugg ci sa live du ma mës a dugg ci live fu kenn di wax sama vie privée lii may def nii lu ma métti la aw ma ci sama sëriñ daf ma woo sànq defe naa wax naa la ko ma am lu ma wax mu wax yu métti yu ma wax ma nangu ko nag li ma dal nag góor laa du ma góor jigéen nit laa ni ñëpp sama vie privée du ma ko wax fii du benn du ñaar ñi ma xam àddina moo ma xam moom moo ñëw ci TikTok bi wax la nga xamee ni moom la wax la xew nag moom xam na man xam naa yàlla xam na du ma toog mukk nag fii ci réseaux sociaux yi di wax sama vie privée jamais de la vie léegi nag dafa am ñaari mbir dama gis ngeen ni nettali dara ma gis Sara moom tamit mu teg benn audio sama benn xarit te moo ma mag ku ma mag la sama xarit la ñooy ànd suba ak ngoon Sara woo na ma fi tegal ma ko wax ma ko mu doon lu ma bett parce que man xaw ma woon sax woo na ndaw soosu di ko wax ak moom barki Serigne Baba musuma koo xam mais nag dafa woote peut-être comme ni Sara woote wala keneen ni woote wax li mu xalaat wax naa ko wara woon ko woo di ko wax dara wala ba koy wax ne ko nii parce que ndaw si li mu bëgg loolu moom la man nag aw ma leneen lu ma ji boole di wax ndaw si dara duma ko wax dara man li ma jenc mooy ne ba ma demee bay wax waxu menace jël naa lépp def exporté jenc te mu bind message jël samay doom di taf jël samay photo di taf ba léegi déggul ma wax ci moom dara parce que du ma xaw wi sutura jigéen ci dara du benn du ñaari nit ñi ma xam musul maa toog di wax ci jigéen ci dara dégg naa sax léegi nii mu envoyé ma message ne ma xaaral dafa njëkk bind ne maa ngi dem ci say noonu dem ci defe naa my bestie waxuma ko dara mu dem ci Sara waxuma ko dara mu ne mu bind ma ne ma ni comme que dem naa ci Sara demul dem naa ci ma bes naa dem ci Californie naa dem ci Cheikh Ahmed Cissé naa dem ci Rox ci boobu laa ko bloqué waxatuma ak moom dara donc nag yooyu mu wax di ko wax dafa am ñaari mbir yu ma ciy wax benn bi mooy fépp fu xam ne nii bëgg na faa mën a dem na fa dem nit nag bu fekkee ne dalaa def loo xam ne nii jaaduwut nga wax ko la gën mooy nga dem ca justice nga porter plainte waaye xaaral dinaa wax xool Sénégal dinaa xool sénégalais yi di nga xam sénégalais yi dañ la bàyyi dinaa wax ci yow loo xam ne nii déedéet yow soxla woo sénégalais yi bàyyi ma yow li nga soxla mooy justice teg ci man loxo wala wax dara jeex na bu dee dëgg la dañ ci xam dara bu dul dëgg dañ ci xam dara wax nga ma la nga may wax man xam naa ko du ma toog fii nag di xaw yi sutura benn nit tant que moom toogut wax man chaque jour ma wax ko du ma toog nit du ma wax ci moom tant que nit kooku waxu ci man yëg na sala woo na la wax na la bu subaa dina ñëw ci yow woo nga ko tey ci suba mu am ay baat yu mu la wax ba nanguta la jox li nga xam ne nii moom mooy photo bind na ma moom nag ne ma yaa jox sama photo ni ñu koy wooyee Californie yi nii musuma koo jox photo bind na ma ne ma yaa ko jox sama numéro nangu maa jox numéro kenn ndax man du ma joxe numéro du ma joxe photo waaye lu ma dul def mooy saa yu nit toogee nag jàkkaarloog nit ki te waxoon na ko ne dina wax lépp kay bu boobaa nag j'ai le droit toog défendre sama bopp ak lu mën a xew ma wane dëgg bi wax li am teg li am parce que du ma dof léegi nag man nag lenn rek laay ñaan Sara sa live la c'est vrai que tafoo photom Californie la même tafuma photom de waaye am naa photom waaw mais attends mais Sara bàyyi ma wax la rek man
parce lii que TikTok ndaw si. non Sarah xaaral baal ma rek Sarah dañoo nekk ci live man duma li may wax li ñuy wax nii dañ koy enregistré jigéen la li xew na am na man sama bopp man bind na ma message wax ma bu Kaliphone bu mu taf sama photo mais téléphone yow yaa dem ci Kaliphone man defuma ci Kaliphone yow yaa dem ci Kaliphone man dewuma ci Kaliphone yow yaa bëggoon peut-être yaakaar nga ne boo demee ci Kaliphone ñi defal la nga xam ne ni moom mooy cagnotte mais man du man xam nga ay jox ma 3000 euros man fayal ma sama luyaas ak jox ma yooyu ngay bind yooyu yëpp amuma njariñ parce que am na loo xam ne boo koy wax bay menacer nit am na loo xam ne man c'est-à-dire su ma ko bëggoon def sax du ma ko def mais nag dafa am ñaari mbir jigéen la fii laa koy waxee waxuma ko dama koy wax fii sa Kaliphone di ma dégg te alhamdulilah ba Kaliphone mi ngi fi Kaliphone live am moo ko moom yow sa live yaa ko moom jigéen la bu la neexee jël leen photom taf bu leen neexee bind leen ko jël leen ni ñu koy wooyee jël leen numéro am taf mais dama koy ñaan rek te yàlla rek a tax te du ma jaww sama noonu naa leen woo ci suuf wax leen ko mais ci dama leen koy ñaan fii wax na ma ne ma bëggul ko taf photom kon la may ñaan te yàlla tax mooy buñ taf photom te yàlla rek a tax bu la neexee nag ngeen def ko ñaan képp laa am awma leneen. waa léegi man yow Mouhamed. man bi mu ñëwee ci man di wax. yow lan laa wax ak yow. non Sarah. xaaral rek man ndaw si dama bu mu ñëwee ci man di wax dama ni ko carrément ni ko soxna si. lii bu demee ci réseau yi doo am dëgg. waaw mais Sarah dañoo léegi mën ngeen ma baal ma jëlaat sama micro. Sarah mën ngeen ma baal Mouhamed daf maa daggoon. waaw baal ma koy sa dagg bi waroon ma dagg wax dëgg fa yàlla. léegi baal leen ma tuuti rek ngeen déglu. waaw merci parce que man dama yaakaaroon da nga andi lu nganda